lu weesu tey jii képp koo xam ne waxate nga sama yaay jii lu tax ak rongoñam dal wuggu bëtam ak ku munti toon su keroog gi dinaa ko rey ba dog suuf si 2 mètre loolu nag dama leen koy xamal laataam ñu cay àgg ndax ay nit bu ñu bëggee dëkk dañuy war di waxtaan kenn ku nekk mën a xamal moroom ma la muy bëgg ak la muy bañ seen yëbët saaroo moo la mat saaroo waaye werante wu mel ni wowoon nag amaat na lu tax ñii ngi naan kër yaayam lees fa wuti ba di ko jooyloo ñi naan xanaa koy waxanteeg yaayam ñi naan xanaa ko daan waxtaan ca kër ga ñi naan la gën a yéeme day mooy bu bëggee fexe ba mari laa doomi jibi seexu ji di dem ca dàgg jàkka bojj dem ca àll bay taxani di watti mbuum ca àll ba roote ca teen ba di buuba ka paase foofu la wax ji nekk koo xam ne judd na ba xam fukki at ak juróom benn tànk mësul laal suuf muy doomi buur jant du ko tiim naaj du ko tàng ku gis mari laa nii mu mel ak ni yaram wi mel ni ak ni tànk yi mel suñ la nee mari laa mi day taxani di rooti di fóoti di dem ca dàgg jaaka ñëw di bojj nga xam ne waroo koo gëm ñu ne histoire moom bu dul tey di ëllëg Modou Mass na neexul ba neexul indi gim indi mari laa la wartoon def mënoon naa am jabar te du génn Gédé Mass na gii am na fi doomi bàjjan am na fi doomi nijaay doomi dëkkandoo yaa ngi fi dëkk bi kum fi gënul gënoo ko kum taxaw te na sa doom laa bëgg ñaar ñett du ko yëg ndax ñëpp a sawar ci ay mbiram ndax fullaam ak faydaam te baayam am na fulla am na ngor am na diine kon ana tax mu jógee fii ci dëkk bi Gédé Mass na gépp bàyyi fi bokk yi bàyyi fi dëkkandoo yi bàyyi fi wëlër yi bàyyi fi ñëpp dem ba Ségu Bandankoro di takkul ku dul doomi buur ba xaw ba de tey xaw ba suma waaye war ngeen a xam ne Gédé Mass na gi moom luy gent lay doon ndax bis ngi ci bis yi bis boobu dina ma sa fenk ñu ne baayam waxoon na ko ci takk ga noonu na kon ku ne mën naa la koo ñaanali ba mu des dem jàkkaarloo jibi seexu naan ko sa doom ji di mari laa bëggal sama doom ji di Modou Mass na baay bi na ko woon doomi buur baadool du ko takk ndax jigéen kër gu muy sëy dina fa tooñ benn la fi tooñe nga dóor ko baayam dégg ko jógee nag Ségu Bandankoro ñëw lakk dëkk bi rey nit ñi te kenn du ci man dara noonu na kon bu yàgg tëral doomi jibi seexu ji waaye Modou daa yàgg dëgër bopp coow loolu nag di wéy waa dëkk ba di ko mbambu tund ak tund ñu naan lii musta am ak lii nu muy amee ak ñu cay dem ba yàlla dogal teg nañ juróom benn weer benn bis nag la Modou Mass na xëy ci fajar nag dem ci wudd ba yeewi aw fasam taxul ko ci xëtt bi takk ba mu teeng mu daal di war nag génn nag topp ci xàll bi di doxantu def li tubaab di wax promenade ba asamaan set jigéen ñi defar ndékki ñëw tàcc ci xëtt bi dem di yeeyi mari laa dikk fekk mari laa nga ci ko lal bi nelaw Modou nekku fi ñu ne mari laa day ngay nelaw Modou moom nekku fa ñu ne mari laa de ko ko yeekaay lekk su ko bàyyam déggee bis bu dikkee fi ci dëkk bi dina rey lakk dëkk bi ñu ne ke ñi mu ko yeekay ñu ne kon te ñu ko tibbal ñu ne ana ko ñemee tibbal mel ni ko koy ber mari laa kenn du ko tibbal de ñu ne ñi muñ ko tibbal ñu ne kon nañ jël ndékki tàcc ci xëtt bi toog di waxtaan ba saa yu mari laa yeewoo jël ndékk ñu ànd ak moom ndékki dem liggéeyi ñu daal di nag jël ndékki li tàcc ci digg xëtt bi toog di waxtaan rek ëngam loo di waxtaan ba mu naaj yaayu Modou Mass naa génn néegam dikk fekk jeeg gi fi ñu toog di waxtaan mu ne leen waaw yéen xanaa da ngeen du liggéeyi ñu ne ko xaakay waaye mari laa dafa yeewagul te bëgguñu koo yee ñi muñ koo tibbal ñu bëgg a toog di waxtaan ba saa yu yeewoo ñu ànd ak moom ndékki su ko dem liggéeyi mu daal ne xaar leen daal di jóg dem ca waañ wa jël ca ndab ya dikki tibbal mari laa ci ndékki li daal di koy teg ca taal ba jël ñeex ma teg ca taal ba na leen ndékki leen te liggéeyi ku ñu la munta ànd ak kuy liggéey
jéeg ja di waa kër gi daal di ndékki tasaaroo dem liggéeyi lépp nag mari laa nga néegam di nelaw. jéeg ja dem liggéey ba wàcc maanaam ay ñaari waxtu ñëw nag war a taal añ ndékkil mari laa ngi ca kaw taal ba fa ko goro ba tegoon ñemewuñ koo teggi muy sedd te mari laa yeewoogul te taal bi benn la fi lañ war a taal añ bi. ñu ne kon nañu toog di waxtaan ba saa yu yeewoo jël ndékkeem di ndékki ñu soo ko taal añ. goro ba dellu génnaat dikk na leen waaye yéen xanaa xamu leen fi jant bi tollu añ jot na ana kuy taal añ mu ne ko maa ngi mu ne ko lu tee nga taal mu ne ko ndékkil mari laa la nga tegoon ci taal ba kat ba tey ma ngi ci taal ba te mari laa yeewoogul te ñi mu ñoo tekki ndékki li muy sedd dañoo bëgg a toog di waxtaan ba saa yu yeewoo jël ndékkeem nu soog a taal añ. mu ne xaaral daal di waaxu nag dëgg tànk yu dëgër moom yaayu Modou Masina dikk nag ci néeg bi ubbi ko ndànk fekk mari laa ngi tëdd sàng mu daal ne ko kucc na ko mari laa dellu ko ne kucc na ko mari laa ñetteel bi yoon bi mari laa geesu ko mu ne ko mari laa xoola fa jant ba tollu ngay ne la ba waxtu wi jigéen ñi may na la ndékki ba ndékki la seet na bañ tekku taal bëgg taal añ xanaa jigéen bu deful dara bu xëyee itam nuyu waa kër gi nuyu ay dëkkandoom jigéen kat bu sëy du sëyee nii mari laa daal di geesu ci ginnaaw permis na ca retraite delluwaat na ñoo ki diju jàkkaarloo goro bi ne ko waa yaay mbaa jàmm nga ma yéexe yi mu ne ko jàmm laa la yéeye mari laa xoolal fa jant ba tollu ngay ne la ba waxtu wi mu ne ko man lu suma yoon jant bi jant baa ngi doxi soxlaam maa ngi nelaw samay nelaw jotewu maa jant bi dara jant bi jotuwut ak man dara nga di ma yee naa ma xoolal fa jant bi toll waaye li lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na ma woon bëgg mu laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo ma tënk dinaa ko séyal su booxul ma leen baadoolo yi ngeen doon waay daal tëddaat sàngu baat boobu nag naqar yaayu Modou Masina tax yaayu Modou Masina nag yeeyu di jooy wuti nag néegam dem tëdd di jooy rek ndax baadu ji koy baadool jëm ko wax te mboolem jéeg sëy ci dëkk bi kenn ñi mu ko ci ñi ma wax baat boobu muy jooy Mamadou Masina nekk ci àll bi nag ba 4 heures mu tourné fa nag aku fasam ñëw ci kër gi ba muy dugg nag kër gi la dégg nag yaay ji di yëmmat Modou Masina daal di gaaw wàcc fas bi daal di daw dugg néeg yaay ji yaakaar dafa feebar mu di ko ne ko yaay lan la yaay ji jooy rek mu ne ko yaay lan la lu la dal yaay lan moo lay metti yaay ji jooy rek mu ne ko yaay wax ma lu lay metti dañ laa jooyloo ku la wax loo naqari yaay ji jooy rek mu daal daw dugg néeg baayam ne ko baay bi génn taxaw ne ko Modou mbaa jàmm la mu ne ko ma lay laaj sama yaay lu muy jooy baay bi ne ko àlluma ci xam Modou man sa yaay xaw ma sax xam na lu ko naqareem déet xaw ma ne xam na metit bay jooyam déet mu daal fay jóge nag daw dugg nag ci dëkk bi ci néegi jeeg bu mu àgg néegam rek laal sama yaay lu muy jooy nga ne ko xaw ma ko xelam nag faay na jabar ji mu laaj waa dëkk bi yëpp kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy dëkk bi nag kër gu Modou dugg génn laajte bu génnee rek waa kër ga toxu ndax dañ ne musiba am na ndax bëkki dem boo njaay la waxoon ne ku jooyloo sama yaay dinaa ko rey kon bu dikkee di laaj yaayam di jooy ku ne xam ne kon tey jaamu doom ci dëkk bi kër gu mu dugg rek laaj yaayam lu muy jooy bu génnee ci kër ga rek waa kër ga toxu mu laaj waa dëkk bi kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy mu ne nag yéen waa dëkk bi ne leen tekk nag ma sàkk pexe ci yéen ndax mënuma dikk fekk sama yaay di jooy yéen waa dëkk bi yëpp ma laaj leen sama yaay lu muy jooy kenn ku nekk nag xaw ma ko te xam naa ne ki jooyloo sama yaay ngi ci seen biir da ngeen ma ko nanguut a wax waaye su ma lakkee dëkk bi sox san fetal gi ba mu fees ma taxaw ci buntu kër bi ku ma romb ma fetal la bu kër gi yëpp jeexee ki jooyloo sama yaay dina deexaale ma nopp la moo ma gën sama yaay di jooy kenn ku nekk na xamul lu muy jooy daal di tàmbali nag aji fetal gi ruggi ko teg ndañ li fi suuf def na nam daan baaxoo def jël nag puutar bi ci ngisa si sol ci biir cullu gi jël nag tupp bi def ci génne bàkkata bi daaj ba mu dëgër mu dal jël nag bal yi teg ci maamam mi nga xam ne moo jur nag baayam nga xam ne mi ngi ci téeméeri at ak fukk ak juróom dëkk bi ke kenn ñi mut a yëngu kenn doxul ñoo seen ñuy yor ci gannaaw kër ga dañuy génn yi dem doxu ñi di wat seeni bagage ñeeñ liñ attul dañ ko faa bàyyi
weñ ñi sax naawuñu mel ne yàlla dafa dogal xar sax meemul waaye nag yi sax nañuñu lépp na seen ndam ñu ne tey ji la machine gent maamam mi nga xam ne moo jur baay bi toll ci téeméeri at ak fukk ak juróom moo seet ba xam ne fi ne li dox diggante fii ak Modou Mas na lakk dëkk bi matatul ñaari minute te moom doo nga mën a jóg te moom ay atam doy na ci dund doonte dund kenn du ko doylit nee na man ma jóg muulu fetal ma dee ndax li ma dund bari na moo gën keneen di yëngu ci dëkk bi ndax dëkk bi ñu fi nekk ñëpp maa leen mag kon ku mu fetal ci ndaw da lay fetale moo jóg nag jël ab dokkam jóg sukkootu ndànk dox sax mënu ko bu baax di dox na di kumur moo doo ngi sox fetal gi rek di préparé na ba noppee daal jël fetal gi lëkk dëkk bi taxaw ci buntu kër bi ku daw romb ko rek mu fetal la bu ñëpp jeexee ki jooyloo yaayam deexaale benn mu noppal maam moo dikk ba tiim ko jël dokk bi mu yoroon na ko kucc ca bopp bi na ko Mamadou Masina téen geesu maam ji mu ne ko Mamadou Masina yow dangaa jëkke xak njàmbaar mujjantal ci xak ragal Mamadou Masina yow boo daajee waa dëkk bi ne leen ko jooyloo sama yaay dinaa ko rey nga dem dikk fekk sa yaay di jooy nga laaj waa dëkk bi yëpp ku nen la xamu lu muy jooy xanaa am nga mën ko laaj mar laa sa jabar ji ba nga lakk dëkk bi di rey ñi rek Moodu daal di wëlbatiku nag xel mi soog a dem nag ci mari laa jabar ji mu daal di daw nag sànni fa nga ca xëtt ba daw nag xëcc nag buntu néeg bi sànni fekk mari laa fi mu tëdd mu boole nag dorab bi ak malaan mi mu sàngoo woon ak létt yi téye ba mu dëgër nag mu di ko diri ba ci xëtt bi yëkkati ko ba ca kaw làqati malaan mi ak dorab bi ba mu set nag mu tëgg ab talaata Marila daanu mu jàppaat ci mbagg yëkkati ko Marila taxaw mu ne ko Marila ma lay laaj sama yaay lu muy jooy Marila ne ko Mamadou Masina man damaa defoon si dangaa jommi fa nga demoon sa yaay soo may laaj lu muy jooy nii nga ma koy laaje xoolal fi ma doon diri xoolal suuf si li mu des sama yaram wi xanaa xamoo ne man doomi buur laa ji bi seexoo sama baay man sama yaram du laal suuf Mamadou Masina Marila sa yaay xaw ma lu muy jooy fekk na ma ci sama néeg na ma xool fa jant bi tollu nga ñëla ba waxtu wi ma ne ko man lu ma jotee jant bi ak lu jant bi jotee ak man jotiwuma ak jant bi dara jant bi jotiwut ak man dara jant baa ngi doxee soxlaam maa ngi nelaw samay nelaw ma ne ko lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na moon bëgguma laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo ma tënit naa ko séyal su buuxul ma ne baadoolo yi ngeen doon mu ko waxaatee Mamadou Masina yëkkati ko ba mu tiim boppam bi mu teg ko fi suuf daal di génn nag jaas yi diri yankee baayam ji nekk ci mbar mi ne ko daas jël ab tànkam teg ci dënn Marila bi jël nag jaas ji teg ci bari bëgg a dawal baayam Bookar Masina moo tëb ci néegam fëgg ab dañ Mamadou Masina daal di jaaxaan Mamadou Masina xolub yërmande baay bi daal di koy dugg mu sànni jaas ji yëkkatee baayam ba baay bi jóg taxaw baay bi di ko xool ba yàgg mu ne ko Mamadou Masina mu ne ko naam baay mu ne ko bu rendi mu ko doomi ji bi seexu ji di Marila jigéen ñi kenn du leen rendi bu ko rendi mukk sa jabar nag seetal la neex nga def ko mbaa nga wax ko waaye bul ko rendi jigéen ñi kenn du leen rendi Mamadou Masina taxaw di xool baayam ba yàgg ba di xonq coy kawar yi taxaw tem weni di mat ca kaw mu ne ko bàyyi li nga ma ñaan lu metti metti dinaa la ko may ndax aqu njuril dafa diis waaye soo ma bàyyiwul ma rendi Marila mi ba doog suuf si 2 mètre kon sama yaay bu léegi kenn du ko jooyloo baayam ne ko lu metti seetal loo neex nga def ko waaye sa jabar bul ko rendi mu jigéen ñi kenn du la rendi Marila Mamadou Masina ne ko bàyyi baax na du ma ko rendi baayam daal di wëlbati ko wuti néegam ne ko bu ko rendi de naka lay xool bàyyi ba noppi seen baayam daal di àkk nag garab gi ci digg xëtt bi daal ci fàq nag ay yat ñëw seen benn butéel mu jël nag butéel bi dóor ko ci garab gi butéel bi toj mu tibb ci suuf si ribas ko ci bopp Marila bi jël xottu butéel bi nag wate ko Marila ab nel ba bopp Marila bépp set wecc
waaye lépp def deret nag di gas-gasi mu jël nag ay yet ci garab gi tiim nag Marila di dóor di jàllar bi di dóor rek di jàllar bi di dóor di jàllar bi ba foo xool ci yaram Marila bi gis fépp def ay tirgën def ay tut deret di gas-gasi mu daal di jël nag sagaru saako muy saako yu ñu defee ngooñ na ko tefee xotti daal di koy woddee Marila wut ak buum takk ci ndigg li daal di wut nag geneen buum nag ñu yeew ñaar loxo yi Marila yi ba mu ne ngodd mu daal di woo nag doomi bàjjanam ba mu dikk mu ne ko yeewul sama fas wee nga war ko te nga jël nag Marila mi yeew ko ci bañ teg bi nga war fas wi dawal Marila topp sa ginnaaw nga yóbbul ma ko sigu Bandankoro boo demee nga jox ko bàyyam ji bi Seexu nee ko Moodu mas naa ma yónni nee na sa doom jaa ngi ni yow baaxul la moom baaxul. doomi bàjjan bi daal di war nag fas wi Marila yàlla topp ci ginnaawam mu dàq fas wi nag wuti sigu Bandankoro dëkk bu mu jaar rek ñooy takk seeni bagaas ñu ne lan la ñu ne doomi ji bi Seexu ji la Moodu mas na dóor ba def ko ne ñu ne ko léeg-léeg kenn du ko def sax jéegi baadoo la yow ma la ak doomi buur ñu gàtte keekee booy xàgg li leer mooy tey dëkk amul genn kër guy des ci diggante gédé gi ak Machina dëkk bu mu jaar rek ñooy toxu Marila fu mu jaar rek mu def ak sawtan topp ko deret ci topp ko muy dawal rek ba ñaari waxtu Marila ne ko mu ne gees Marila moom ki nekk ci kaw fas wi ne ko man kat maa ngi topp sama yàkkamti gaawantu waaye dama war doxal ndànk Marila ne ko dàqal fas wi noo ko mënee man métital képp du ma taxaw wonk Moodu mas na su ma doon rendi sax kenn du ko dégg ji bi Seexu sama baay te deretam laa yor dàqal fas wi mu dem man ku ma doon rey sax du ma wéqu muy dawal ba agsi sigu Bandankoro ba moo agsi na cëpp wàcc fas wi daal di tekki buumu Marila gi téye cat li womat Marila topp ci nim xar mu daal di fëgg saalub ji bi Seexu bi naka la fëgg ñu doon xalamal ji bi Seexu na ko bàyyi ji bi am na ko fëgg saal bi buntu saal bi de mu ne ubbi li ma xool ba xam kan la ñu nekkaat ci ubbi mu dugg si ak Marila jël buum gi ne bàyyi ji bi Seexu mu ne ko naa mu ne ko Moodu mas naa ma yónni nee na sa doom jaa ngi nii yow baaxul la moom baaxul ji bi Seexu ree waaye na ko yaa ragal yow fi fekkuloo fi aw jigéen aw góor nga fi fekk te góor nga ne ñoom lan nga ñëw gis ñii nga tiit ba lañ la yónni sax xamatoo ko xam nga man sama doom ji de Marila kenn ñi ma koo def nii yow la Moodu mas na wax xamuloo ko Moodu mas na sama goro la ba ma koy Marila defu ci woon alal xam naa dafa dem ab xale jàpp ca jaam jox la na yutal ma ko sama baay ji bi Seexu yow nga ñëw gis ñi tiit naan sa baay naan baay ji bi Seexu sa doom jaa ngi ni Marila man sama doom kenn ñi ma koo def nii mu ne ko baay ji bi Seexu kii sa dooma Marila ngi nii soo ko weddee nga woo ko ji bi Seexu na ko Marila mu ne ko gees na ko naam baay ji bi Seexu tëbe nag ci gàngu naay gi mu toogoon daal di àkk nag Marila jël la fa grand mbubb bi fomp ko ci kanam Marila gi deret ji wàññee ko mu fomp ndeyjoor ak càmmooñ xool ko xàmmee ko daal di xam ne kii Marila la ji bi Seexu daal di mer nag keroog la mer ba nga xam ne juróom-ñaari yoon toog nañ ci bët bi te xifut mustax si taxaw temm ji bi Seexu paxe bakkan yi kañ a xaj ci mu daal di arrière ndànk toogaat ci gàngu naay gi mbooleem dag yi ak jaraaf yi nekkoon ci saal bi kenn yëngatuwul ji bi Seexu na tekk ba yàgg mu daal di fottu su ñeenti dag na leen yewi leen Marila te ngeen yóbbul ma ko sangal ma ko ba mu seet ngeen fajal ma góom yi te ngeen tegal ma ko ci lal bu mu nekkoon lalam ba ñu daal jël Marila yewi ko yóbbu nag dem sangi fajtal góom yi tëral ko ci lal ba commencé koo berndeel ndawal ji bi Moodu mas naa ngi jonkan rek ci wetu gàngu naayu ji bi Seexu bi ñu toog ba yàgg mun a ñokk cet fi mu jonkanoon téye ci gàngu naay gi gàngu naay day mel ni sans lalu campagne la ba mu ci téye nag gàngu naay gi xaw a rës ne la si yéen jëm bay jëm ci moom mu delluwaat ko mu reposé waat mu ne ko bàyyi ji bi Seexu wax ma lu may waxi Moodu mas na su ma demee man di ku may yendu damay ñibbi te gan balaa baax booy ndee tontu da yóbbu tontu wax ma lu may waxi Moodu mas na ji bi Seexu ne ko Moodu mas na bëggul tontu su bëggoon tontu bu la yónnee ñaar ngeen di doon
ma rey kenn ki dog bopp bi ufal ko moroom mi mu dem su ko defee moo xam ne agsi na yow nag kenn nga su ma la rey day yaakaar ne kon agsi woo demal soo demee nga ne ko sama baaji bi seexu nee na nga séentu ko mu ngi ñëw mu daal di génn waraat aw fasam dawal ñëw agsi machine fekk Modou Mas ci penc mi muy yootee ki moroom mu daal di agsi na cëpp wàcc daal di koy nuyu ko Modou Mas na mu ne ko naam mu ne ko sama baaji bi seexu nee na nga séentu ko mu ngi ñëw mu ne ko kañ lay ñëw mu ne ko waxuma bis nag mu ne ko ban waxtu lay ñëw mu ne ko waxuma waxtu itam di Modou Mas na xalaas man gan gu ma xamul bis muy ñëw xamu waxtu muy ñëw nu ma koy teeroo na ñëw rek waxtu wax man jekk na daal di toogaat ndeke ji bi seexu nguur jàpp na ko ak yitte yi ak gan ñu bari ñi ak mbooloo mi tax na fàtte woon na sax am na doom jum joxoonub sëy ba mari laa faju na ba góom ya wér mari laa faju na ba kawar ga dellu siwaat mari laa faju na ba yaram wa mel na meloon mbaa mu gën a jekk noona muy def nag saa yu xëyee rek jóge néegam ñëw kër saal baayam nuyu si baayam delluwaat ba keroog nag mu dikk sukk nuyu baayam xelam nag baayam na yar ci ne mari laa mii kat mayoon na ko ab sëy mu daal di nag woo benn dak na ko waral fas wi nga dem maasu na boo dem nga ne Modou Mas na kaay wuy sama baaji bi seexu nee da laa soxla dag bi daal di war fas wi dawal ñëw gede maasu na dikk fekk Modou Mas na ci buntu kër bi mu toog mu dikk na ko Modou Mas na mu ne ko naam mu ne ko sama baaji bi seexu ma yónni mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga ñëw wuyu ko def laa soxla Modou Mas na ne ko boo demee nga ne sama baaji bi seexu Modou Mas na nee na goog nga man ba ma ko soxlaa maa ñëwoon si fekk si ko kon moom su ma soxlaa na ma fekk si tak bu daal di wëlbatiku dellu siwaat sigu bànnankoro dikk ne baaji bi seexu mu ne ko naam mu ne ko Modou Mas na nee na goog nga bam la soxlaa moo la fekk si kon yow boo ko soxlaa na nga ko fekk bi seexu ree na ko yaa ragal yéen dégg ngeen jël roy Modou Mas rek tax na koo ci yónni ci Modou Mas na du xàgg xam nga ne lii nga wax aw lay rek àggu la man kan moo ma ñemee wax ne ma goog nga man jibi seexu te may buuru réew mi yilif réew mi fanweeri at ak juróom-benn jàpp juróom-ñaar xam nga ne yaa wax la waaye Modou Mas ñi mu ko wax de daal di woo kenn na ko yow da ngaa ragal rek daal di woo beneen dak na ko kaay ma yónni la gëdee machine soo demee nga wooxal ma Modou Mas na ne ko sa baay jibi seexu nee na nga ñëw wuusi ko léegi daf laa soxla dak boobu daal di départ waru fas dawal xaag si ñëw fekk Modou Mas na mu ne ko Modou Mas na mu ne ko naa mu ne ko sama baaji bi seexu ma yónni Modou Mas na ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga ñëw wuyu ko léegi daf laa soxla Modou Mas na ne ko boo demee ne sama baaji bi seexu Modou Mas na ne na goog nga ba ma ko soxlaa maa ko fekk son moom su ma soxlaa na ma fekk si dag ba tourné fas ba dawal ñëwaat si gu bànnankoro dëkk na baaji bi seexu Modou Mas na nee na goog nga bam la soxlaa moo la fekk si kon yow boo ko soxlaa na nga ko fekk jibi seexu ree na ko yow da ngaa gisee ku jëkki rek yàgg sa waaj jëkki yéen a bokk lay aw lay xam naa da ngeen a waxtaan aman xam nga kenn yu ma wax goog nga tombanteeg nag mari laa dellu siwaatuñ ci suba ga di nuy siwaat baayam ne ko mari laa mu ne ko naam mu ne ko yëg nga ne moo leen góor yi àddina yi sa jëkkër jee ci gën a ragal mari la dafa tiit ba yegg su teye bopp bi jublu penku ne dënn ba yàgg mu ne ñokket na koo bàyyi loolu bul ko waxati mu ko mboolem góor yi àdduna sama jëkkër ji ci gën a ñi muy xëpp ci wu fit lu tax nga wax ko baay jibi seexu na ko dama caa yónnee ñaari ndaw di ko woote ñëwul mu ne ko loo wax ndaw yi mu ne ko dama leen ne su ngeen demee ngeen ne Modou Mas nag kaay wuy sa baay jibi seexu dalaa soxla mu ne ko lu mu tontu ndaw yi jibi seexu na ko dafa leen tontu neen su ngeen demee ngeen ne sama baay jibi seexu Modou Mas na ne nag goog nga ba ma ko soxlaa maa ko fekk su ma soxlaa na ma fekk si mari laa ree na ko bàyyi man nga war sama jëkkër ji ren ba déwén doog fi teg bët xaar ma wax la loo xam ne su koy wax muy ñëw xanaa xamoon ne jigéen ju nekk moo xam jëkkëram ana koy yónni waat nag jibi seexu na ko jaraaf ji mooy dem léegi mu ne ko jaraaf boo demee bu ma ci feeñ nag man mari laa nee ko sa baay jibi seexu ko wax nee ko sa baay jibi seexu nee na njàmbaar gi nekk ci yow ga nekkoon ci yow démb ak bërki démb ak fidwa ba nga fekk doom ji di mari laa ci juróom-ñaar bi étage nga àjjee ko fa su fekkee ne njàmbaar gaak fidwaa ngi ci yow ba léegi nga ñëw wuy ci ko su fekkee da nga koo xàbboon nag te borom nangu na ko nga teer ko mi ngi ñëw boo demee nee ko nag sama baaji bis yoo xam ma ko wax bu ko ne mari laa ko wax de jaraaf na ko waaw mari la daal di wëlbati ko na bàyyi maa ngi dem su ko koy wax muy ñëw njàmbaar gaak fitam wa xàbb koon moom lay deyaale
bu jaraaf di xàgg bu ko wax muy ñëw daal di wëlbati ko dem néegam jaraaf dawal aw fasam nag ñëw Guédé Masina dikk fekk Modou ci penc mi mu ngi toog penc maa ngi fees dell naka la ko Modou Sine jóg taxaw naa jaraaf la xam nga ne jaraaf nag moo sës ci buur naka la xag si mu daal jóg taxaw ñi nga xam ne toogandoon daal jóg taxaw jaraaf ne ko Mamadou Masina mu ne ko naam mu ne ko sama baay ji bi Seexu ma yónni mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na fit wa nga xamoon démb ak barki démb ba fekk doom juróom-ñaar bi xetaas nga xàjjee ko fa su fekkee fit waa ngi ci yow ba léegi nga ñëw wuy si ko su fekkee da nga koo xàbboon nag te borom nangu na ko nee na nga teertu ko mu ngi ñëw Modou Masina daal di geesu ndeyjoor geesu càmmooñ ne ko boo demee ne sama baay ji bi Seexu Modou Masina nee na mi ngi ñëw léegi jaraaf wëlbati ko naka la dëkk na baay ji bi Seexu Modou Masina nuyu na la mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga teertu ko mu ngi ñëw de mu ne ko waaw kay dama koy xool nag ba xam ak njabar la yor wala aw fit la yor wala daa dof damaa bëgg waxal ma dag yëpp ne leen nañu ma baareel gannaaw kër gi nañ ko yeew ay buum ci garab yi ba nga xam ne aw bëy sax balaa mën a dugg ci dëkk bi dañ ko tekkil ak buum ma xool ba xam bu agsi ci gannaaw kër gi nu muy def dag yi daal di jóg ci ngoon gi ñu wut nag ay buum yi goj-goj topp garab gi yëpp àll bi yëpp yeew ko mu wër dëkk bi nga xam ne kenn mënul dugg ci dëkk bi te tekkiluñ la ak buum àll bi yëpp yow nañ koy buum Mamadou Masina naka la dag bi dem rek mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ne di ay xaritam tànn ci ñaar na leen damaa bëggoon ngeen ñëw gunge ma dama wuñ sama goro ji bi Seexu ñoom ñett ñu daal di jóg kenn ku nekk daw dugg sa kër sol sa mbubb jël sa xalam rangu jël sa jaasi rango ñu daal takk seeni fas Mamadou Masina ngay wuy ji nag ji bi Seexu Mamadou Masina dem ba ca gannaaw kër ga mu geesu leen daal di seen kenn ku nekk la mu sol ak la mu ràngoo mu daal téye aw fasam na leen taxaw leen ñu taxaw mu ne leen waa yéen fan ngeen jëm ñooñu ree ne ko Mamadou Masina yaa doy war walla yow yaa ngi no woo na leen kaay leen gunge ma damay wujji sama goro ji bi Seexu ñu dikk ba fii nga di ñu laaj ba xam fan la ñu jëm mu ne waaw ngeen di ma gunge may wujji sama goro ji bi Seexu lan moo ci indi ay fetal ak ay jaasi dëpp leen ñu ne ko Mamadou Masina yow bëkki dem boo njaay nga jàpp doomi ji bi Seexu jii di mari laa dóor ko ba njoñ ko yodde ko sagaru saako yónnee ko baayam xam nga kooku su la baayam wooye doyewul a jàmm te ñun xaa duñu ànd ak nit muy xeex ñu koy seetaan te duñ dem ba fa ñuy xeexe di ab ay ngànnaay foofu mu ne leen dëpp leen man ragaluma sama goro ji bi Seexu bay dem di xeexeek moom di wut ñu ma jàppale ñu taxaw xoolante ne ko Mamadou Masina léegi kon dañ lay ñaan nga may nu nu ànd ak yow gunge la bu nu demee du nu xeex sunu xalam ñi la ñuy ŋàmbu soo dajeeg ji bi Seexu bu la ji bi Seexu reyee ñu woy ji bi Seexu boo reyee ji bi Seexu it ñu woy la waaye bu ndikkee ba ci ginnaaw dëkk bi ñu wëlbati ko delluwaat Masina waa Masina dañ naan ñii ñoo ragal dañoo dem ba ci yoon wi xam ne Mamadou Masina nga jëm sigu Bandankoro ca ji bi Seexu ñu ragal wëlbatiku kon dootuñu fa jar dara may nu dem bu ñu demee du ñu xeex mu ne leen waaw bu dee loolu la de mën nañoo dem ñu wëlbati seen fas nag dawal ña nga wuti nag sigu Bandankoro Mamadou Masina ngi jiitoo ko fesam ñett ñim àndal topp ko ba ñuy dawal ji bi Seexu nag ndekk ci diggante boobu mu yónnee nag jaraaf ji mu woosi woon Mamadou Masina bi jaraaf ji dikkee daf ko ne wax naa ko de mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga séentu ko mu ngi ñëw ba muy wëlbatiku nag la ji bi Seexu daal di wax nag dag yi na leen dem leen ca ginnaaw kër ga ngeen jël ay goj-goj yeewal ma diggante yoon wi garab gu nekk da ngeen ko làkk ba aw bëy sax du mën a dugg ci dëkk bi te yeewi luñ koo bëy yeewi luñ ko buum ma xool ba xam sama goro bi aw fit la am wala ay tappale la am ay pexe dag yi daal topp nag àll bi lépp yeew ko ay goj-goj ay buumi bar nag boo ko déggee mooy buum goo xam ne man ngaa wax ne ci gàttal ñaar fukki nit mën nañ caa langaamu te du dagg mooy buumuk bar nga xam ne ñaar lu tàbbi cib teen moom lañ koy génne bu dee nit la bu dee lu mel ni mbaam it moom lañ koy génne moo ko attan buum yooyu la ñu jël nag ñoom dag yi daal di koy wëral nag sigu Bandankoro def ko lu mel ni barrage ci yoon wi nga xam ne moo jógee Guédé Masina wut si nag sigu Bandankoro ngir ji bi Seexu ne day seetlu gorom bi ba xam
li nekk ci moom aw fit la wala ay pexe la. Mamadou Mass naa ngi dawal rek ànd ak ñi mu war a àndal mi ngi dawal rek ba agsi na jaas buum yi baare ko. Mamadou Mass na téye aw fasam ñi mu àndaloon agsi téye seeni fas ñoo xoolante ñu ne ko Mamadou Mass na sa goro bee gën a doy waar wala mas ngaa gis di woo nit mu lay wuy si fi mu war a jaar ba dugg ci dëkk bi nga yeew koo ki buum ndax dafa bëgg ñu taxaw fi xaar ko mu di ki yewinu. Mamadou Mass na leen ponkal mu toll ni man nga woolu ko muy ñëw jóge kër baayam ak ndeyam di la wuy si ay buum nga baale ko tax mu téye yendu ci àll bi man ay buum du ma yendal ci àll bi. daal di xaaj rek génne jaasi ji muy jaasi kilibiti bi daal di koy xaaj ba jaaxaan door ko ci buum yi bu mu daggatoo tànki fas yi nag laaw la des ci buum yi ñu dawal na wut si dëkk bi. mari laa nga sëpp ca étage ba ca këram séen nag Mamadou Mass na ak ñi mu àndal ak pënd bi wut si nag pencum si gu Bandankoro. mari la daal di wax nag ñi nga xam ne ñoo di ñi mu nekkal di ay dunguróom ñu koy wooye ay jaam na leen yéen ñi nga xam ne mos leen gis sama jëkkër ji kaay leen ngeen xool ko sama jëkkër jaa nga nee di ñëw. li wér te wër mooy waxoon naa sama baay ne ko bu jaraaf di àgg soo ko koy wax muy ñëw kooku fitam woo moom lay deexaale soo la waxoon ne bu ngoonee mu lakk dëkk bi boo julee tisbaar loo bañ mu lakk nanga ko fat sama jëkkër jaa nga nee di ñëw. Mamadou Mass na daw ak fas wi ak ñi mu àndal ba ak ci penc mi ab dak dikk ci Jibi Seexu na ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko Mamadou Mass na mi nga woolu woon dikk na ànd naa ñett nag ñuy ñeent. Jibi Seexu na ko demal ngeen jël seen fas ya yeewu leen may leen ngooñ te wëgg leen te ngeen yóbbul ma Mamadou Mass na ak ñi mu àndal kërug gan ñu dal fa ba suba ma woolu ko taaj waa dëkk bi laaj ko lan la joteeg mari laa sama doom ji mu wax ma ko mbaa du génn dëkk bi. dag yi ñëw jël fas yi yem yóbbu ca wudd ya indi xont taajal leen indi ndox di tegal leen jël Mamadou Mass na dugal ca néeg bële jël ñi mu àndal dugal leen ca néeg bële di leen berndeel nag ba asamaan set ca yoor Jibi Seexu daal di woolu nag géwlu boppam bi ñuy xam ne mooy tëgg ndënd mi ñuy wax nag jibul jàmm nga xam ne waxtu woo déggee tëgg mi rek xamal ne am na lu xew ne ko yéeneel ma waa dëkk bi ne ndaje bu subaa su ngoonee. ca ngoon nga dëkk ba laataan biir tusbaar dëkk ba fees na del kenn ku nekk na am na lu xew ñu ne lan la ñu ne Mamadou Mass na gorob Jibi Seexu bi doon dóor mari laa wuy si na Jibi Seexu ngi woolu waa dëkk bi kenn ku nekk na man duma ko tardé ñëpp ñëw penc mi fees del gone yu ndaw yi amuñu sax fu ñu taxaw dañu mujj yéeg ci kaw garab yi di séentoo ñu daal di indil nag Jibi Seexu gàngunaay tegal ko daal di indil mari laa gàngunaay tegal ko Jibi Seexu jaaxaan ci gàngunaayam boo ko déggoo xam naa léegi mooy lali campagne ni ñu ko mën a tuddee mari laa jaaxaan ci gàngunaayam mbooloo mi wër leen. Jibi Seexu daal ne gees benn dag na ko dem leen ngeen wooli ma Mamadou Mass na ak ña mu àndal mu dikk wax ma lan la jotee ak mari laa sama doom ji mbaa du génn dëkk bi. dag ji daw dikk ci Mamadou Mass na ko Mamadou Mass na mu ne naam ñu ne ko kaay wuyu sa baay Jibi Seexu mu daal di jóg ak ñi mu àndal gàddu fetalam sol bot yi dëppoo mbaxanam curo caram ma daal di jël nag cangel xuli li mu nekk ci gamb bi toujours sotti ko ci bopp mu rogalaat ba ci tànk yi mu jiitu nag ñu ko dar ko mu wax wut si nag mbooloo mi ba mu agsee na daraas ci biir géew bi mari laa daf na cëpp wàcc gàngunaay gi mu toogoon na ko Jibi Mamadou Mass na kaay toog fii bàyyim na bërit ne mari laa Mamadou Mass na mii moo tax gàngunaay gi ma tegul nga wàcc ko mu ne ko bàyyi sama digganteeg Mamadou Mass na sëy bi naqar na waaye tasagul te jigéen su bëggee baax day war maal jëkkëram. Jibi Seexu yónneewaat beneen gàngunaay ñu indil ko tegal ko Mamadou Mass na mari laa toog Jibi Seexu toog Mamadou Mass na toog kenn ku ne toog ci gàngunaay ñi ànd ak Mamadou Mass na ñu ngi taxaw séq Mamadou Mass na gàdd Jibi Seexu yaa ngi séq Jibi Seexu Jibi Seexu toog ba yàgg mu ne ko Mamadou Mass na mu ne ko naam mu ne ko damaa bëgg nga wax ma lan nga jotee ak mari laa sama doom ji mbaa doo génn dëkk bi. Mamadou Mass na ko bàyyi Jibi Seexu góor munta lay jigéen a ko moom laajal sa doom ji di mari laa lépp lu mu la wax ci aw métti def naa ko waaye man góor munta lay man duma lay
mu ne gees Marila na ko Marila mu ne ko naam baay mu ne ko lan nga jotee ak Mamadou Masina mu ne ko baay man jotiwuma ak Mamadou Masina dara yaayam laa joteel yaayam moo ma fekk may nelaw mu yeema na ma xoolal fa jant ba toll nga nelaw ba waxtu wi ma ne ko man lu ma jotee ak jant bi ak jant bi jotee ak man jotiwuma ak jant bi dara jant bi jotiwut ak man dara waaye lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na moon bëgguma laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo ma tënit naa ko seel su buuxul ma leen baadoolo yi nga doon ba mu ne su buuxul ma leen jëm waxoon rek te Mamadou Masina dóor ko ba mu delluwaat ci kanam baayam Mamadou Masina buuri fa mu nekk woon wuti nag Marila Jibi Seexu jóg garde yi ànd nag Mamadou Masina kenn ki jël paaka bi teg ko ci loosu Jibi Seexu bi na ko bàyyi Jibi Seexu boo yëngatu rek ñu teqal sa bopp bi ak sa baat bi jigéen buy sëy ci kër loo ko jëkkam na ko neex mu da ko war a bàyyi jaraafi Jibi Seexu ji moo dëkk dee Jibi Seexu na ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko tasal jataay bi lu ko may waxuma la ak Mamadou Masina waaye ñii mu àndal ñoo lay rey sa doom ji di Marila dëkk ci njàmm ba faaw Jibi Seexu daal ne mbooloo mi tasaaroo leen ba suba ngeen wuy si waat ñu tasaaroo kenn ko nekk nag wéy fa mu jóge woon commentaire yi nag li Wolof Njaay di faral di wax nag waxtaan yi nag ci mbedd yi kenn ko nekk naan ko mas a gis lii ñu gàtte ko tey kay xam naa ne dëkk bi kay moom li gën a wérte woon mooy ko mënoon daw la nga daw ñu ne fooy jaar ñu ne fi yoom jàmm du fi am ndax kii ñu gis ak ñi mu àndal dañuy xaru nii mënu fi ñàkk tëdd te ëllëg sañu dajaloo waat dëkk bi fees del Jibi Seexu del na gees Marila na gees Jibi Seexu Mamadou Masina ne ko Mamadou Masina mu ne ko naam baay Jibi Seexu mu ne ko sama laaju démb bi mooy sama laaju tey bi dama lay laaj lan nga jotee ak Marila nga wax ma ko mbaa doo génn dëkk bi Mamadou Masina ne ko baay Jibi Seexu la ma la waxoon démb laa lay waxaat tey wax naa la ne la laajal sa doom ji di Marila lum la wax ci metti def naa ko waaye góor mënut a lay jigéen a ko moom Jibi Seexu na gees Marila na ko Marila mu ne ko naam mu ne ko ma lay laaj loo jotee ak Mamadou Masina Marila na ko bàyyi man jotiwuma ak Mamadou Masina dara yaayam laa joteel moo ma fekk may nelaw mu yéem na ma xoolal fa jant ba toll ma ne ko man jotiwuma ak jant bi dara jant bi jotiwuma ak dara ba nga di ma yéen a ma xoolal fa jant bi toll ma ne ko waaye lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na moon bëgguma laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo ma tënat naa ko seel su booxul ma leen baadoolo yi ngeen doon ba muy daanalaat baat ba rek Mamadou Masina dellu buuri fa mu nekkoon dag yi dellu buuraat Mamadou Masina wuti Marila Jibi Seexu dox ci diggante bi garde yi jóg taxaw daggi Jibi Seexu jël paaka bi teg ko ci loosu garde Mamadou Masina bi jël paaka teg ko ci loxol loosu Jibi Seexu na ko bàyyi Jibi Seexu soo yëngatu rek ñu teqal sa bopp bi ak sa baat bi jigéen buy sëy ci kër lu ko jëkkan na ko neexum da ko war a bàyyi jaraaf ji moo dikkaat na ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko tasal jataay bi sama waxi dee mooy sama waxu tey lu ko may wax ma la Mamadou Masina waaye ñii mu àndal ñoo lay rey sa doom ji di Marila dëkk ci njàmm ba faaw Jibi Seexu ne mbooloo mi tasaaroo leen ba suba ngeen wuy si ma mbooloo mi tasaaroo waaye nag yoo yi jàpp ko jàpp suuf ñu naan nag lii dafa war a dakk nag bët bu seen nga bàyyi sa liggéey bàyyi sa yitte di ndilam yi wuy ji ab àtte boo xam ne bii du jeex kenn xamu ko Mamadou Masina asamaan seet na ma ngay wuy seeti mbooloo mi fees na del nakal na tëll nag ànd ak ñi mu àndal di wuy si waat mbooloo mi yooxu na ko Mamadou Masina na àtte bi jeex Mamadou Masina ngi ruggi nag fetal gi ruggi na boo ko génnee mooy boo ko déggee mooy fi mu ko wékkoon ci aw loosam la ko dindee téye ko téye culli gi nag di ko tam-tamal mbooloo mi naa ko na àtte bi jeex mooy leen tey lay jeex de sama diggante Jibi Seexu tey la àtte bi jeex mbooloo mi yooxu naa ko àtte bi na jeex na àtte bi jeex na àtte bi jeex mu jéggal rek wër si digg ëtt bi digg penc bi naka la agsi Jibi Seexu na ko toogal mu ne ko jaru ko diggante rey ak reye lu ñu toog xaju fi te tey la àtte bi jeex tey laay dem àllaaxira mbaa nga dem àllaaxira mbaa àtte bi jeex Jibi Seexu na gees Marila na ko Marila mu ne ko naam baay mu ne ko damay laaj sa diggante ak Mamadou Masina mii lu ngeen jote tey moo ñetteel bi yoon bi nag wax ma dëgg gi Marila na ko baay Jibi Seexu waxoon naa la na jotuuma ak Mamadou Masina mii dara yaayam laa joteel moo ma fekk may nelaw mu yee ma na ma Marila ma ne ko naam
mu ne ma xoolal fa jant bi tollu nga ne la ba waxtu wi ma ne ko man jotuwuma ak jant bi dara jant bi jotuwut ak man dara bi muy wax loolu rek Jibi Seexu yëkkati loxoom mbooloo mi ne tekk Marila ne tekk Jibi Seexu na ñoo ket ci gàngunaay gi dox juróom-ñaari jéego wëlbati ko ak manto bi taxaw jàkkaarloog mbooloo mi ne leen yéen mbooloo mi yéen laa bëgg a laaj li may laaj nag mooy lan ngeen xam ci Mamadou Masina mii nga xam ne wax ji ko Marila waxoon ca Masina sa seen dëkk te mu dóor ko ba njoñ ko woo de ko sagar saako yónnee ma ko te fu ma ko waxaatee mu tëb bëgg ko dóoraat lu ngeen xam ci moom ñu ne ko aw fit rek la am ku amu fit la ku ragalu dara la xàmmewul Marila mu nekk Masina këram ak Marila mu nekk fii Sego Bandankoro sa kër mu ne waaw lan ngeen xam ci Marila sama doom bu jigéen bii nga xam ne wax ji la waxoon ca Masina bañ dóor ko te fu ma ko laajaatee mu dellu ca nag ñu ne ko jigéen la waaye du wax di miim jigéen ju am ngor la jigéen ju amu fit la jigéen ju dul wor la jigéen ju amul ay tappale la mu ne waaw jigéen ju gore ak góor gu amu fit ku leen boole bu ëllëgee bu ñu amee doom nu muy mel ñu ne ko lu juddoo cim tàgg lay doon bu naawul jaaxali bokkam doomi Mamadou Masina ak Marila lu juddoo cim tàgg lay doon dana am fit dana am ngor mu ne gees Mamadou Masina ne ko Mamadou Masina mu ne ko naam baay Jibi Seexu mu ne ko jógal nga ànd ak sa jabar ta ngeen dem na Marila mu ne ko naam mu ne ko jógal nga ànd ak Mamadou Masina soo demee këram lu mu la digal def ko lu mu la aaya bàyyi ko mu mel ni Mamadou Masina ak Marila seen ab àtte keroog la jeex ak Jibi Seexu Jibi Seexu boole waat na Mamadou Masina ak Marila mbooloo ma tasaaroo mu jox ko ab yëpp jox ko yóbbal téye fa nag Mamadou Masina ak ñi mu àndal juróom-ñaari fan leen ganale nga xam ne lu leen neex rek leen defal ndax lim doon seet ci jàmbar ak ku fit ci doomam ji gis na ko di Marila waaye fit bi doon seet ci Mamadou Masina ba xam aw fit la am wala ay pexe xam na ne Mamadou Masina amul ay pexe aw fit la am kon léegi yéene na Mamadou Masina mi mu takk Marila mayoon na ko waaye gën na ko mayaat ci xol bu sedd guy boole ko alal jox ko ganale ko juróom-ñaari fan yeewi ko xamal ko na ko nag danaa ñëw Masina fa nga juddoo sa ndeg sa baay nekk fa lu ma mësul def mooy ŋàbb sama tànk dem fekke baadoolo waaye nag yow gis naa ne bis ni ki tey damm nga yetu baadoolo wi nga xam ne moom laa gàccoon Masina dinaa fa ñëw Mamadou Masina daal di bég moom ñi mu àndal ñu tàggatoo nag ak ki nga xam ne moo di Jibi Seexu mu boole leen nag ak lu leen yóbbu Masina ba ñu demee def nañ fa ab diir ñu ko yóbboon soog a dellu si waat Mamadou Masina sëyam ak sëyëb Marila daal di continuer ba ñu taaloo ca doom bu jigéen boobee tudd Kumba Jorngel waaye Kumba Jorngel bis ba nga xamee ci la judd bis ba dellu si waat ñuy def li nga xam ne moom la wolof baaxoo te moo di ngénte ku ne xam na ne ngénteel buur la ndax gis nga sët ci boppam maam ji da koy bëgg te sëtu Jibi Seexu loolu it yomb naa xam lool ndax gis nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fu muy waxee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu waaye ndax gis nga ko ci doom mu wax ko ci ndax gis nga ko ci taalibe bi maam Cerno mu wax ko ci ndax seex yi mu seexal gis nga ko mu wax ko ci kon nga xam ne kon sët maam ji da koy bëgg kon Sëriñ Tuubaa bu nee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu dana doy sëkk kon ci masalan ci xalaat suñu nee Jibi Seexu ku bëggoon Kumba Jorngel la des na ko mën a gëm ndax moo di sëtam te it waxoon naa leen na leen Jibi Seexu Marila rek la amoon ci doom kon doomi Marila la amagoon cëb sët moo tax sonnoon na lool def na lu ne ngir bégal Marila bégal Jibi Mamadou Masina waaye bégal nag sëtam bi keroog ba nga xamee ne Kumba Jorngel juddu na